bi di Pape Dia jiite groupe leadership africain bàyyi xel bu baax a baax mbir mi. Monsieur Ka donc il avait une jambe cassée mais génn na quand même bon mi ngi am plâtre mais sa femme par contre est toujours à l'hôpital elle a subi une opération bon seen doom bi itam génn na quoi mi ngi moom ça va il va bien quoi xale bi y a pas de problème. Et par rapport au corps ñi ngi doon def DNA pour identifier pour se rassurer quoi pour def des identifications parce que seen papier yëpp jibi papier bi yëpp était dans la maison donc ils se sont retrouvés sans papier. ca Denver consul bu Sénégal ca New York bi nga xamante ne daje na ak ki jiite enquête bi foofu ca police bu Denver fësal na ne kilifa yu police bëgg nañu def lépp ngir fexe mbir mi leer El Hadji Ndaw leeral ne nag Sénégal ci boppam mooy fay lépp koppar boo xam ne moo jëm ci indi koor yi fii. L'État du Sénégal m'a instruit de faire toutes les démarches nécessaires administratives. nguurub Sénégal ñoo ma sant ma def bépp jéego jëm ci wàllum administration ci ni mu gën a gaawee yóbbuwaat néew yi ci Sénégal lu ñeel wàllum enquête bi jot naa tase ak inspecteur bi yor enquête bi ñaari yoon niki noonu itamit jot naa tase ak maire bi ak directeur de la police bi nga xamante ni jotoon na def ab point de presse ngir wane taxawaayam ngir fexe ba gis ñi nga xamante ni ñoo def li ni mel. Mais son engagement ferme à trouver ceux qui ont perpétré cet acte odieux. liggéey bi mën na yéex ndax juróomi nit ñi nga xamante ne ñoo faatu ci làkk boobu seen kayit dafa làkk loolu nag mën na yéexal liggéey bi nga xamante ne moom la ñu def ngir mën leen ràññee. Jo Maron wax ci dogal yi nguur gi jël ngir xeex jàngoro coronavirus gouverneur bu Dakar moom jël na dogal tëcc baar yi béréb yu feccee ak béréb yu ay mbooloo di daje loolu nag ci diiru ñetti weer yemu ci daal ne dakkal tamit lépp autorisation ngir def musique way wala fecc ci béréb yi ñuy jaayee boisson beneen dogal bu gouverneur bu Dakar mooy fexe ba daal ba nit ñi sàmmonteeg dogal yu ak docteur sol masque ak yeneen te neen nag ci communiqué waa police ak waa gendarmerie daañu taxaw ngir ñin ñi sàmmonteeg dogal yooyu la liggéey jëm ci wàllum cet di assainissement ca Touba daal nañ koy tàmbali liggéey yooyu nag ñii di waa Touba ca kanam ñoo ko sumb dañ ci bëgg nag mooy mbënd yi am ci dëkk ba ñu fexe daal ba daal di koy saafara liggéey nag neneen dañ ci dugal koppar yi toll ci 350 millions di ñetti téeméeri millions ak juróom fukk wàllum tàggat yaram ni daanale FC Barcelone qualifié ci quart de finale